أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bokki jullit yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar à travers seen chaîne bii di TEVCOM di Tabale Events et Communication fa tabarakallahu di leen nuyoo ci nuyoog l'islam waaye di leen jox itam seen wàccuwaay di am contentement bu rëy ci teew ci bis bi nga xam ni benn bis la ci bisu Ahlu Kunti yi benn bis la ci bisu tariqa al qadriya ndaxte lu toll ni ndono ku mu dem ba nekk ci sa xel yàlla damay wax ni loolu du xalaat boo xam ni rek defe naa ni dafa jékki-jékki rek dikkal leen waaye yàllaa leen baaxee ci barke mag ñi ne leen kat TEVCOM woote leen bis tuddee ko lan sàmm ndono yi ndax dafa doon lu am solo muy lan ndono ndax ku sa ndono réer sa ëllëg réer na la ku sa ëllëg réer ñàkk nga yow sa personnalité dëgg-dëgg sa shakhsiya sa personnalité ñàkk nga ko fa tabarakallahu mu mel ni yonent yi sax alayhimu salaatu wassalaam sunu masaan di ñaan doom dañuy ñaan doom joo xam ni day leen di mën a téyel seen ndono saalixiina yi itam bu ñu masaan di ñaan doom di ñaan njaboot dañuy ñaan njaboot goo xam ni dina leen mën a sàmmal seen ndono yent yàlla Zakariya bi muy ñaan yàlla may ko doom daf ko ñaan doom joo xam ni day mën a sàmm ndonoom yarisu nii wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya yàlla may ma doom joo xam ni day mën a donn li nga xam ni moom mooy cislaay bi nekkoon ci baay ak maam yi nga xam ni mooy jabootu yaqub ak ñu mel noonu ne nga may ma koo xam ni tam ku yàlla gërëm lay doon yent yàlla ibrahim kazalika moom itam bi muy ñaan njaboot dafa ñaan yàlla may ko njaboot goo xam ni njaboot gu mën a sàmm ak ndonoom la njaboot gu mën barkeel la sun maam Cheikh Sine Hamdil Bekkaay bi muy def testament boobu di wasiyam boobu nga xam ni bis boo ko jàngee mu mel ni tay lañ ko bind ngir dafa wax ak àddina yëpp fa tabarakallahu li mu gënoon a misé wu gën ci insister mooy kunta yi ak seenu njaboot ñu sàmm li nga xam ne moom mooy seen ndono kon suñu toogee ba tey Tabale Events et Communication di ay ndaw yàlla jox leen xelu woote lu mel nii ni kat nañu jëlaat li nga xam ne mooy ndono li te gën ko sàmm te xam lan lañu téye fa tabarakallahu loolu damay wax ni dafa war a doon ak soññe bu baax a baax ci ñun jeunesse cadre ndaxte occasion bu rëy lañ ñu jox beneen bi ci des mooy panel yi nga xam ni def nañ ko fi conférence yi nga xam ni def nañ traité nañ ko fi thèmes yi ñu fi traité mu bañ a doon rek lu ñuy wax rek bàyyi noonu mais ñun ñëpp ñu jël ko mu doon suñu livre de chevet kenn ku ci nekk saytuwaat ko parce que ay boroomi xam-xam la ñu woo kenn ku ci nekk étudier thème bi dugg ci yaatal ko traité ko te defe naa ni loolu buñ ci sukkandikoo rek tabarakallahu dinañ xam nan la ñuy ngoyeewaatee ci sunu tariqa nan la ñuy ngoyeewaat jàppaat ci sunu yoon nan la ñuy ngoyee jàppawaat ci sunu diine parce que bàyyiwul dara tey bu dee dañoo bëgg rek li ñuy wax at tanmiya muy développement ci wàllum xel ci wàllu xalaat ci wàllu diine ci wàllu askan ci lu mënti doon ku déglu thème yi ñu fi traité di nga xam ni tegal nañ ñu jalon yoo xam ni tey fa tabarakallahu sunu ci awee mën nañu defaru mën nañoo defaree te loolu rek moom mooy li am solo ñuy doon rek di soññaat vraiment équipe bi nga xam ne mooy TEVCOM fa tabarakallahu ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la ñuy def parce que mënoon nañoo réew rek am leneen loo xam ne moom la ñuy ittewoo mais yamuñu ci rek ni kat dañoo yor ñoom benn organe de presse groupe de presse yam ci loolu rek di liggéey da waaye dañoo ñëw pour lan exhorter waat jeunesse bi gën leen xëccaat ci li nga xam ne moom mooy ndonoy mag ñi te loolu dafa doon lu am solo ñu leen ciy ñaanal ñu bañ cee gis seen bopp bañ cee yëg benn yoon seen bopp te fiñ ci nama àggee yàlla may leen kàttan ak doole gunu fa àggee yàlla mën na ko yàlla def barke Cheikh bu Mohamed Kunta ñi ngi gërëm di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf